asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum ran bi ak wàllum xam-xamu biddéew ak nit ki itam bu bëggee xam ay saraxam laata boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. biddéew dama si doon waxtaan ak léegi nit moo tax buñ ma ci laajaatee dina sawar ma ne ko xamal sa biddéew ndax maîtriser ko dafa am njëriñ lool ndaxte biddéew bi mu bokk jamono ji ku leen di liggéey da nga leen di jàpp taf léeg-léeg nit sat na la liggéey bi diire mu yàkkamti fekk biddéew bi xaar dëgg la dafa am xam-xamu biddéew boo ko xamee booy liggéey ramli bal la askaaloo ramli dañoo duggante xam-xamu biddéew yi parce que boo xoolee biddéew 7 lañu ramli boo xoolee askaal yi doon 16 moo tax ñoom dañoo dugganteeg askaal yi ci 7 am yoo xam ne dañoo ànd ak askaal yi ñaari yoon léegi yow boo xoolee ba tey burju yi muy aussi horoscope yi dañoo dugganteeg ñoom it biddéew yi yow da ngay jël exemple bu fekkee ku mel ni kii bélier ak scorpion ñoo bokk benn biddéew ñoom ñaan ñëpp mareex moo leen di doxal mooy mars moo leen di doxal ñoom ñaari boo xoolee seen askaal bu mën a xeex bu bari histoire lañ am waaw askaal boobu nag mën nañ cee duma mën nañ cee déddale mën nañ cee defar mën nañ cee yàq ndax defar gi mooy aar ñoom moomu nag boo xamee askaal biñ ciy aar ak waxtu wuñ ciy aar boo ci aaree nit basé wu parce que gis nga ramli moo yor benn jikko mën nga soppi nit ki burjoom mooy askaalam mën nga koo soppi nit ki mën na ñëw askaalam exemple doon noo nga soppi askaalam kooku wax nag ku xamul biddéew daan la déedéet fekk déedéet tey comme nga ne ma ne la nit ki ñëw doon kii doon beneen kii balance nga def ko scorpion wala nit ki doon balance nga def ko bélier wala nga def ko taureau xam nga loolu tey xel mënu koo ànd nangu ndax bés boobu judduwu ko waxtu woowu judduwu biddéew bi fañ toll woon waxtu woowu ñëwu dégg tey jii jamono ji ñuy wax nii comme at mi wala jamono ji weer bii sax ñu nekk soo xoolee poisson mooy dox moo fi ëpp doole waa léegi bu nekkee nit ki dafa doon exemple ndax poisson ndox la maa yu tey bu fekkee nit ki dafa doon exemple mu doon kii mu doon bélier xam nga bélier naar yi la kon boobaa da nga naan ay mbiram dafa war di diig dafa war a nekk si jafe-jafe déedéet wala ku ko bëgg a liggéey instant yi koo xam ne bélier la da nga ko war a mën a jàpp mu yomb dégg nga te heure bii nag ci xamul biddéew yi ci doon ndox yëpp yu mel ni scorpion poisson ak kii verseau ak karab bi nu mu tuddati cancer waaw yooyu heure bi dañuy am doole soo leen defal ubbeeku day gaaw balla bu ñuy xeex dañ ci am ndam te heure bii nii ki nga xam ne xam na askal bu ciy liggéey bu dóoree day du moy day am résultat immédiat waaw léegi nag yow sëriñ bi kii ñaan bu fekkee nit ki askalam dafa doon askal boo xam ne jamono ji nga xam ne la ñëwee ci yow naar yi mooy dox wala tubaab bi mooy dox wala xawaa yi mooy dox wala maa yi mooy dox waaye contraire askal bi moo ñëw comme tey koo xam ne xawaa yi mooy dox mu ñëw indi tubaab yi mooy tey ngelaw di dox mu ñëw indi doon suuf moom léegi yow da ngay fexe jël askal bi def ko naar yi mbaa nga def ko xawaa yi waaw loolu nag ci biir la ak décanté loolu moo indi nit di ma liggéey loo ma ne ko faa nga may ma jël sama temps décanté situation dafa am tomb yoo xam ne tey bu ñëwee moom biddéew boobu doole ji muy daw moom it lay daw donte ñoom ñaar waruñ ànd jamono jooju dégg nga ñooñu nag même jamono ji nga xam ne moom lay dox tey jamono jooju buñ ko liggéeyee da ngay jël contraire biddéew boobu nga doxalee ko kon askaal yi ni ñuy duggantee noonu la nit ñi ndax ramli toogu ramli moom ku ci def bu toog mooy bu mag ñi daan ëpp li ñuy def mooy ramli boo xam ne dafa toog mag ñi buñ la ko firilee ba pare na mu toogee lañ la koy firil waaye gis nga ramli boo ko dugalee ulmu nujum dootul toog
day déplacé wu dégg nga waaw day déplacé wu léegi nag déplacement boobu nag ramli bi di am yow yaa xam biddéew yi nan nga koy dugalante ba yow résultat bi nga bëgg nga am ko parce que nit ki tey mën na laa ñaanloo te moom jamono jooju bañ koy def liggéey bi dafa fekk moom biddéewum dafa suufee jàpp ko ci dafay yomb léegi nag kooku bu la ñaanloo jamono jooju yow yaay fexe jël la biddéew bi nga xam ne jamono ji ñu koy jàpp moo doon dox boo xoolee rek dina la ko wax waaw mooy biddéew bi nga xam ne moom heure bu fa ay mbiram duggee liggéey ko day yomb waxuma la liggéey sax waaye boo ko yéenee lu bon sax mu daal te nit ñi leneen nga gis nit ku nekk si problème naan dañ maa liggéey fekk biddéew moo fa dugg moo dugg foo xam ne tey ji amul doole kon wàllu muy nujum lu jar a bàyyi xel la gis nga seetlu nit ku nekk bu mënoon na koy def weer bu nekk benn yoon waaw boo mënul def ko ñaari semaine yu nekk nga def ko benn yoon loolu nag mooy farata nga def ko weer bu nekk nga seetlu benn yoon nga xam askal ban jamono ji ban mooy sa sarax bi méngoog sa askal ñu génneel mooy tax kenn du la liggéey jàpp la kenn du la catu mu jàpp kenn du téye sa wërsëg ba noppi sa wërsëg dana ubbeeku bu baax a baax tey ji at mi saraxu ndox moo ci gën a gaaw waaye boo ci génnee gura am li nga bëgg waaw at mi ku ci génnee gura di nga am lu nga bëgg bu fekkee wér lakat yi bii tey nag damay défier ñuy wér danaan latif gaawul tey ñoom laay défier damaa bëgg képp ku naan latif gaawul nga jëfandikoo secret bi balaa ngaa diingat bàyyil ba su jodi nga ut sijaada bu set wala nga ut boo ko mënoon nag deru xaru benn melo moo gënoon waaye utal sijaada bu set boo amee weex nag moo ca gën nga wut 64 guro yu xonk 63 guro yu weex 65 guro yu weex 64 guro yu xonk 65 guro yu weex nga xooj ko daal di koy tiim sijaada bi commencement bi njëkk da ngay jublu penku nga jàng latif fekk yaa ngi jël soo bi nga xooj guro yi teg sa kanam nga jàng latif 16641 doo jug da ngay ku ñame kur sekk ko man doo jug te yomb na it jafewul dégg nga ëf ko après boo noppee ci ndox mi nga daal di jublu beneen côté bi bu la neexee taxawal mais doo puus moom fi nga taxaw bu la neexee taxawal bu la neexee jonkana bu la neexee tëddal bu la neexee kiw mais fi nga xasa toog moom siyaada bi moom doo ko wàcc nga jublu est mooy bët gànnaar bët saalum la ñuy wax waaye ñun Ndakaaru lañ nekk mën nañ ne ko est wala ñu ne la beneen côté bi sax càmmoñ wala sax ndeyjoor nga jublu ci beneen côté bi jàng ko 16641 jublu beneen côté bi jàng ko 16641 jublu beneen côté bi jàng ko 16641 loolu yëpp heure boo ciy jublu fi ngay teg foo su nekkee fii laa jublu damay jël ndox mi teg nii boo ko jàngee ba pare nga ëf si ndox mi ñaan sa soxla bu nekkee nii laa jublu damay jël ma teg nii jàng ba noppi ëf ko ci ndox mi ñaan sama soxla liit kazalika ci ginnaaw it kazalika noonee nga koy jàppoo ba ñeenti côté yëpp mat am nga ñeenti latif ci bésu jeudi bi sarax bi soo xëyee àjjuma da ngay sangoo ndox mi denc gura gi kañ nga koy génnee lundi dañuy delluwaat ci xul mun nunju gura gi lundi nga koy génnee damaa défier ñu naan latif du ibbi def leen lii ngeen xool yéen kay yéenay taxaw di taggaat latif macha allah tur yàlla yëpp latif rek moom moo ci duggante ulmul nujuum yëpp moo tax ku ma gis mu koy kii te xamoo xam-xamu biddéew man dama naan la yow foo nekk latif képp moom ngay ñëw biddéew boo dem fekk ko fa xawaa iyu la naar iyu la maa iyu la 3 biiw la waaw moom mooy seul tur yàlla boo xam ne xam naa ci loolu xaw ma nag yeneen waaye latif moom lii moom lu ma wér la waaw dafa dugganti biddéew yëpp moo tax ku ko dóor lu sa mbir doon boo defee lii ma la wax di nga am ubbiku ci latif léeg-léeg na nga gis ku ci wér da bay bëgg a dee latif du gis dara fekk da ngay nekk ak góor ponkal moo xam ni ci sa koñ addu kalpe waaw addu kalpe yooyu dama jar a xam addu kalpe da ngay wéet la guddi gi yëpp moom mu téye dogam bu ndaw dóor ko naan li nga jot a wéet leer gi yëpp naaw ci nga naan latif doxut ak samay wërsëg dafa tëjoog man damaa wéet la ba sonn fekk am na ku lay addu kalpe loolu nag mag ñi daan nañ ci aaru lixlaas nga jàng ullu wallaahu ahad allahu samad
lam yalid wala bi yulaat nga jàng ko 306 adatu xaxaar ku laal sa leer du ko nettali nit ku munu ne ku laal sa leer dana ko gis dégg nga mag ñi daan nañ ko jëfandikoo soo paree nga jaa àggali lixlaas incha allahu taala loo wér dañ ci gis résultat te kenn du naan sa leer te boo leen di wér la balaa ngeen tàmbali dee leen jàng siru mun taw li dee nañ ko jàng dana tax la ngay wér di toog nga ci gis résultat inshallah dégg nga te fi ngeen di wér dee leen sóor bu baax a baax lépp loo xam ne ma ngi fay nekk mën a laa distraire mën laa bàyyi loo xel leen di leen ko fa génnee génni wér te di concentré wu dégg nga am na sax nooy wér dee ba wér di am fu muy toll yenn dog yi mën nga koo wér nekk sa téléphone garaw waaye dog boo xam ni sa soxla moo la tax a jug surtout nag dog yi lay àggale ci la yàlla lu mel ni lixlaas nga bëgg mu àggal la dëgg da ngay fay lampe fay lépp dara du tàkk ceeñeer du fa dugg nga toog di ko jàng ba ko yëg sa xol kookee ci àggale lay jëmal kon yooyu ñi ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax wàllum ramli mooy ulmu nujum rek ramli dafa duggante ulmu nujum kon ku maîtriser ramli da nga noppalu ci àdduna parce que da nga xam lu baree bari te gis nga léeg-léeg nga gis koo xam ne ci biir duus sax mën na faa toog di bind ramli bu la ko joxee nga sangu gis résultat fekk heure bi la xam ulmu nujum bi dox ndax bés bu nekk am na askaal buy dox bés bu ne am na askaal buy dox askaal yi nag bés bu nekk am na garab guy dox ndax nit koo gis ñi nekk poisson am nañ garab dama ko wax ñi nekk escorpion xëy na nag jamono moo ko scorpion am nañ garab cancer am nañ garab ku ci xam garabam jamono ji mu sangoo ko ay mbiram day dox macha allah waaw ñii ma la wax nii instant seen mbir ñu ngi dugg ci changement ak doole ñi nga xam ne bidéew ndox la instant ñu ngi dugg ci doole buñ demee ba novembre nag seen doole day gën a yokk dégg nga léegi nag instant yi nag ku ci xam sa garab boo ko dóoree ba koroog at mi di la fi fekkat ci xéewal ngay naan macha allah kon dee leen seetlu inshallah yal na yàlla bàcceel def taw féex a xéewal mucc ga ànd ak mos jërëjëf mucc ak mos jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ranli di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon